xalé jigéen yu bari seen ndaw seen ci seen yaram plaisir bu ëpp ta amago borom kër day tax sa ndaw day sé ci sa yaram ñi jàngé al munaf sa xam nañ limay wax dama ni jëflanté goor mo xam da ngay na jégé mo xam da ngay na sori yo ay wax yo xamanteni bi ak ay jëf ak ay geste nga nekk ci mën nga am borom kër du la féké nam la wara féké lan moko fi jaar ta ki def nonu bëggul ku ko def rakam dé nit da ngay gor gorlu ba do fay leer yi nek ci sa xol amna ño xamni sen xol amna ben maladie bo xamni mo ci dugg muy ran xam ngeen ran ran febar la xam nga lan moy joxe ran bakar kala barana ala qulubihim ma kanu yaksibun ran moy xol bo xamni da dem ba xoma ba nga xamni sokay wax du la deglu ba nga xamni da top yi nga xamni mo xew ta boy dem do ko yobale ba nga xamni système bi daf ko feuk ba nga xamni amatul waayu amatul conscience mom dañ koy manipuler dañ koy wax defal bul def moy la waji bindon ya khawmu la tatakallamu innal kalamu muharramu namu wala tastayqizu ma faza illa nuwamu wa ta'akharu an kulli ma yahdi bi an tataqaddamu ñing ko duggal ci bir yi nga xamni mom lañuy utiliser non bi da tok fe ne e yeen julit aduna ñetti fan la dembe wess na yang ci tay suba xamulo naka lay deme ben bind kat neena bari na ay jeune yo xamni yaakar nañ seen guddu fan fekk rab nañ seen tiangaay ba tekko ci marché ba diko jaay xamulo ndax terkal biñu defar ci usine ba ndax yow sa juroom ñaar ci la bok wala deet xamoko de woru la de defar nañ ko ci usine ba waji jeñu nako grossiste bi tek nako ci marché ba diko jaay xamoo ndax yow bobbe metti biramay metti da accidenté deux roues da nangam xamoo ndax da nga اللهم أنزل عليهم في هذه الساعة سحابة من سحائب رحماتك اللهم أنزل عليهم في هذه الساعة شفاك ودواء